asalaamaaleykum sama gars yi ñu ngi leen nuyu bu baax a baax di leen ziar ba am ngeen jàmm alhamdulilah. jamono bi nga xam ni moom la Sénégal toll dugg ci génn ci benn phase dugg ci beneen phase mu am benn sujet boo xam ne si moom la ñu teg ci taabal ji muy sujet ñenn ñi naan état bi wërtu nekk état fayeekonte état bi ni wërtu nekk di niwalaatu doole. mu am lu am solo loo xam ne si war nañ ko tirer comme leçon mais dafa am ñaari aspect yoo xam ne si yu mat a bàyyi xel la. aspect bu njëkk bi mooy état li daloon erreur bi daloon état Macky Sall bépp état bu ci jàngul bàyyi ci xel bis boo defee même erreur même sanction mooy dal jóge ci sa population réew. erreur boobu mooy ban mooy erreuru tooñaate ak ñettamal nit ki ba nga xam ni képp ku ànd ak moom ak képp ku ko bëgg ñettamal googu nga ko ñettamal ak bunduxatal googu nga koy bunduxatal daf lay jural ay noon moom di ko yokkal ay soppe. ak ni nga xam ne acharnement bi nga xam ne moom nga xool benn communauté bu ndaw nga acharné wu ci seen kaw di leen stigmatiser di leen def loo xam ne si yow wóor na nañ ni doole jël suñu borom may kese ëpp doole moo tax nga leen teg li wante su fekkoon yéen yam doole doo leen ñemee teg li parce que li nga leen teg tegu ko ci benn droit tegu ko ci benn loi tegu ko ci benn sanc xanaa li nga ko teg mooy am maa la ëpp doole sañ naa la ko teg dama la koy teg. erreur boobu moom la benn état waru dugg muy état jaay doole ak nappaate. état bu koy def rek fa ngay mujjee du neex parce que sanction bu sévère ngay mujje donc loolu lay éviter loo Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko gouvernement bi ñu commettre le même erreur te di leen conseiller opposant bu ñu am lu mu radical di wax soxlaam nu mu ko neexee ñu bàyyi ko mu nekk wax soxlaam nu mu ko neexee bañ koo buntu xatal bañ koo xatal ci dara yaatal ñëpp def démocratie bu parfaite boo xam ne si kenn ku nekk sa liberté d'expression ñu gën koo jëmbat ci Sénégal kenn ku nekk lu la neex nga wax wante mu aju ci wodd koddaay wax joo wax nga wodd ko loolu mooy li am solo. mais nag beneen aspect bi mu bëgg a waxee mooy xam nga maanaam nit su fekkee dafa yor état moom ki ko def dara ak ki nga xam ne moo def communauté am dara fe mu far parteem daal ci misaal kooku la amul sañ-sañu fayonte ak moom mais dafa am yenn jëf yoo xam ni nit ki moomul jëf jooju ba di ko baale wala moomul jëf jooju ba di ko toppante nit ki maanaam su fekkee koo xam ni état ci gouvernement bi jàll dafa nekkoon sàcc ak xaalis réew mi kooka gouvernement bu bees mënu su fekkee justice ba tëdd na indépendant tëdd na njaaxaanaay mënta ñàkk a topp nit kooku sàcc xaalis réew mi te tegu ko fenn il faut mu topp ko loqati xaalis réew mi ba indiwaat ko tegaat ko ci taabal ji. gouvernement bi jàll su fekkee dafa am koo xam ni dafa joxewoon ay ordre pour ñu rey ay nit kooku gouvernement bu bees bi justice ba su fekkee tëdd na njaxaanaay mënul ñàkk a topp mbir yooyu ba mu leer muy sor bàyyi dossier boobu noonu. su fekkee dafa am ko fa nekkoon koo xam ni dafa diffamé wu nit ki ci diffamation yoo xam ne si fa mu nekk am protection moo tax mu doon ko ñeme ak di ko sañ a def gouvernement bi di ñu porté ko plainte war nañu saytu ay mbiram ba xam lan moo tax mu wax ni mu indi ay preuve am maanaam yéen nag bokkut ak fayeekonteeg nangam lii du fayeekonte maanaam nit tooñ bërëb tooñ ci yenn jamono yi yeneen jamono yi di ka ñu lijjanti tooñ googu mu tooñ ba xam lan moo ko waraloon wala sàcc ñu lijjantiwaat loolu mu sàccoon pour mu delluwaat ko ci gafak ak réew mi loolu bokkut jotewut ak dara ak li muy njëkk a wax. li muy njëkk a wax mooy singal nit bu ndoxatal ko ni ko doo fi wax sa soxla doo fi wax sa xalaat parce que gis naa ne yaa ngi nii ci yoon bi bis boo àggee xam naa la nga may nasaxal parce que di nga ëpp mbooloo loolu lay wax naan baaxut mais lii nii du wàllu fayeekonte képp ku sàcc xaalis réew mi ak foo mën a nekk foo mën a bokk dañ laa war a topp ba nga indiwaat xaalis réew mi ci gafaka gi parce que Sénégal xaalis bu nit yor ñu ñoo la gën a soxla ay ndaw fi nekk yoo xam ni ndaw yu bëgg liggéey lañ ndaw yu bëgg a jariñ seen réew lañ te gis ñu dara ci xaalis donc ay quelques nit ñoo xam ne si une petite minorité yoo xam ne matuñu 50 personnes accaparé suñu xaalis lu war a mat 4000 milliards yoo xam ne si mi ngi tasaaroo ci seen biir loolu moom état boo ko lijjantiwul yaa ngi faw sew askan loolu état bi toog nii loolu moom war nañ ko lijjanti te loolu ñoom bu ñu jàpp ne ñoom ñoo ko moom pour war koo baale loolu sénégalais yi ñoo ko moom te yaakaar naa duñu commettre erreur boobu noonu naan baal nañ leen xaalis bi parce que ñoom moomuñu ko. li ñu mën a baale mooy Sonko persécution bi ñu ko defal niñ ko doon bundu xatal niñ ko xëppoo nag affaire coono bi ñu ko defal loolu la am droit baale ko ne taxaw na tooñ gi ngeen ma tooñoon ñëpp gisoon nañ ne tooñ la waa bitim réew gisoon nañ li ngeen maa tooñ Sénégal yëpp gis nañ li ngeen maa tooñ waaye loolu baal na leen ko ci xol ba sedd guy Bassirou Diomaye Faye ci boppam
monsieur le président sañ na ni man li ma waxoon ba ñu dugal ma kaso waruma woon a dugg kaso lañ maa tooñ dugal ma kaso mais loolu baale naa ko voilà loolu mooy seen baale bopp boo xam ne si foofu la yem ci ñoom. mais beneen baale mooy sénégalais yi ñoom ñoo ko moom te ñoom waruñu koo baal à la place des sénégalais parce que sénégalais yi lépp lu nit yor comme xaalis ñoom ñoo la ko gën a yittewoo instant bii réew mi soxla na xaalis boo xam ni xaalis bu bëri la pour état bu bees bi mën cee sukkandiku ba démarrer waat yu bëri parce que boo xoolee li ñu sàcc li nga xam ni moom la ñu sàcc ci xaalis réew ci Sénégal Covid 19 këyit woo war naa leer dossier Mame Mbaye Niang loolu war naa leer. dossier 94 milliards Mamour Diallo war naa leer ak lan ay dossiers yu bëri yoo xam ne boo yëlebee xaalis ba ca nekk Sénégal day feesaat dell ak xaalis léegi nag loolu nag ëpp naa bàyyi mukk nañ topp loola ba mu leer nañ ku mel dossier Adji Sarr tamit nga xam ni li mu dugal li mu def ci Sénégal ci guuta kenn xamut nu mu toll ñu xool ña nga xam ne ñépp ñoo ca laaloon képp koo xam ne si comploteur nga ci woon te gis nga xam nga ni suñu way takk der ñi ni ñu xereñee suñ xamee ni état bu am fula ñoo nekk seen ginnaaw bu ñu mënee enquête dinañ ko mëne bu baax a baax lu mu gën a xóot ñu bàyyi leen enquête bi ñu def enquête bu leer nañ bu xóot a xóot boo xam ne ña ca laaloon ña ca taqe woon ñëpp la ñuy xàmmee xam ne ñii ñooy responsable yi ñu xàmmee ko situé leen daal di rëq seen ndigg xam nga loolu lu am solo la loo xam ne si ëpp naa baale parce que ak caay-caay bu ko nit defee ci maa tey yow tamit su fekkee da ngaa dikk yor mbir yi loolu da nga koy leeral du bu ndoxatal nit du bu ndoxatal dara waaye tooñ nga ngay leeral ba gis ni kii moo tooñ li fi xewoon kii mooy responsable bi ak kii voilà muy loolu nag lu am solo la parce que dossier Adji Sarr li mu provoqué ci réew mi waxuma la dee nit ñi nga xam ne ñoo dee ñi nga xam ne ñoo ñàkk seen cër ñi nga xam ne ñoo ñàkk seen liggéey ñi nga xam ne dañ leen a buntu xatal leen ñi nga xam ne dañ leen exilé ñëpp lan moo ko waral benn dossier boo xam ne si ay kàcc yi nen moo ne ci biir te képp ku ko dégg xam ne ay kàcc la waaye même ñi nga xam ne dañuy def ay propagande sax di taqal dañuy taqal ñoom seen bopp gëmuñu li ñuy wax ci seen biir xol waaye dañ koy def ngir bégal ka nga xam ne si mooy kañ bëgg a bégal ak ka nga xam ne moom moo leen yoon di leen jox ab xaalis donc loolu nag buñ ko bàyyee ñii te kenn lijjantiwu ko ma xam ni Sénégal nekk na réew moo xam ne si lu neex waay def parce que nag loolu jaaduwul dañ ko war a topp ko ba mu leer naññ képp koo xam ni bokkoon sa loxo salte woon na ci ñu xam ni yow mi yaa defoon sàngam suñ ko toppee topp ko ba sax jar na ndaw si ci boppam dem ndaw si waxal boppam ci gémmiñu boppam daal ni diw ak diw ñooma doon def loolu nanga wante man mosuma wax ko ci penc bi ba ñëpp dégg ko moom ci jëmmi boppam bis bu waxee loolu ci penc mi ba ñëpp dégg ko ba nga xam ni ku nekk xam na li xew xam ne ña ca nekkoon ñu xam ni moom xale la bu ñu doon utiliser ña ko doon utiliser ñu jël ne ndaq seen digg te moom ci jëmmi boppam ñu jéggal ko su fekkee jéggal day am wante ëpp naa ñàkk a topp xaalis bi ñu sàcc ni mu bëree dégâts matériels yi ni mu bëree ñi ñu rey ni mu bëree ñi ñu blessé ni mu bëree ñi ñu génne seen i kër ni mu bëree te ci benn dossier loolu ëpp naa bàyyi noonu monsieur le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Ousmane Sonko baneen bi tamit dossier yi nga xam ni Covid 19 dossier boo xam ni dañ leen épinglé wax ni sàcc nañ fa lu war a mat tant de milliards yooyu bu doon benn milliard la ëpp naa bàyyi war nañoo seet saytu ba gis ñan ñoo ko sàcc ñu dem loqarti ci ko ñu gëq suñu ay milliards ñi nga xam ni ñu demee ni ay Farba Ngom ñu leen tudd ci ay milliards ñu demee ni Amadou Ba ñu leen tudd ci ay milliards ñoom kenn ku nekk war nañ laa defal audit yu profond yoo xam ni dinañ ca xamee ba xam yow li nga moom fan nga ko jële ak fan nga jaar ak moom ak nan nga def ba am ko bu ko defee su fekkee xaalis Sénégal la nga gëqaat ko bu dee sa xaalis dañu bàyyee la ko waaye lii moom vraiment ëpp naa sàggane ëpp naa bàyyi ëpp naa nekk fii wax naan état du toppante du nangam loolu affaire toppante affaire nit tooñ la nga teg ko ci yoon la mais du mbirum toppante mooy li ma wax léegi te yal na ci yàlla musal suñu gouvernement bi mooy xool benn opposant nga xam ni kii ku radical la nga koy bundoxatal ka napp ka jaay doole ka persécuté ka stigmatisé loolu moo baaxul ci gouvernement mais gouvernement ci justice bu indépendante képp koo xam ni si jalgate nga ak fépp foo mën a bokk ak heure bu mu mën a doon at mu mën a doon
su fekkee sa dossier mi ngi ci taabal ji te kenn lijjantiku ko woon bu ñu dikkee dañuy lijjanti mboolem luy ab dossier tege ci taabal ji mboolem luy dossier tege ci taabal ji te ñu camouflé ko woon dañ koy lijjanti ba mu leer nañ ñi mën a ci ay enquêtes yoo xam ne yu transparente la yu xóot a xóot la yoo xam ne si yu tëdd ndey ji yu tëdd njaaxaanaay la yoo xam ne si amul far fi amul far fële parce que su boobaa day fekk justice bi ñu restauré valeurs yi nga xam ne si moom moo ci nekkoon ba nga xam ni ñoom dañuy moom seen bopp ci seen xam-xam ak seen intelligence seen xereñ bopp la ñuy liggéeyee waaye bàyyiwuñ xel dara ci ay bàyyiwuñ xel lenn ci président lu dul seen mën-mënu bopp la ñuy jëfandikoo lépp lu ñu gis ci ab dossier xam ni seen xam-xam leen ko ca gisloo luñ ca nar a def juge ba def ko ca luñ cay dogal juge ba dogal ko ca voilà nga xam ne président moom yoonam du ci nekk donc lii daal xam naa ni ñoom Ousmane Sonko ñoom Bassirou Diomaye Faye ñoo ma gën a xereñ gën maa xam li may wax fuuf te xam naa ni lii nii duñ ko bàyyee mu demee noonu parce que Sénégal soxla na xaalis te nit su fekkee dafa nekk ci bërëb di liggéey buy dugg war nañoo xam ñaata la fa dugal buy génn tam war nañ ko auditer ni ko yow ñaata laa la joxoon mu ni temps nga ma joxoon 1 milliard nga ni ko ñaata nga ci liggéey mu ne liggéey naa ci 1 milliard nga ni ko ana li nga liggéey mu wane li mu liggéey ñu xayma la mu liggéey su fekkee la mu liggéey méngoo nag 1 milliard yi wax ni moom lañ ci moom la ci def ñu jaajëfal ko ni ko liggéeyal nga Sénégal diir bi nga koy liggéeyal doon na la jox sa àq kon gàcce nga laamaa yow parce que gis nañ ni lépp lu ñu la joxoon comme budget def nga ko fi mu yelloo defee kon mi ngi ni ñu jàkkaarloog moom kon lekkoo ci dërëm su fekkee nag ne nga jox nañ la 1 milliard budget nga présenté liggéey boo xam ne si da nga ko caa war na def nga présenté lu mat 100 millions daal ne lii laa ci def ñu xool ko xam ne lii nii jaaduwul ñu ne la li des génneel ñu ko wala sax li gën a gaaw mooy ñu xam ne yow benn milliard moo des ci yow ñu ne la tabaxal ñu nangam ay chantier yoo xam ne si daal yu état bi war di liggéey la ci biti réew mi ci ci réew mi ci région yeeg yooyu noonu ñu tabax loola ko lu demee ni ay forage lu demee ni ay école lu demee ni ay daara fekk ay daara yoo xam ne si état bi war na leen dimbali ñu def fa noonu loolu tamit lu am solo la loo xam ne si su fekkee am na ñoo xam ne li ñu jël xam nga ni bëriwul te bëggu ko nangu nga xool lu mat 20 daara nga ni leen daara ju nekk tabaxal leen ma fa immeuble daara ju nekk tabaxal leen ma fa immeuble xool école yoo xam ne si école yu yàqu lañ école yu mat a dimbali lañ nga ni leen école bu nekk région bu nekk tabaxal leen ma fa lu mat 4 écoles voilà bu ko defee loolu daal moom xam naa ni gars yi dinañ ko bàyyi xel te erreur boobu noonu ñun dugg ci erreur ni baal nañ ñi nga xam ne ñoo doon sàcc suñu xaalis bi parce que ñi doon sàcc suñu xaalis bi sàcc ñu xaalisu Sonko sàcc ñu xaalisu monsieur le président Diomaye Faye sàcc ñu xaalisu gouvernement bi mais xaalisu sénégalais yi lañ sàcc te xaalisu sénégalais yi képp ku ko sàcc dañ ko war a delloosiwaat fa nga ko jële woon pour mu mën a jariñaat sénégalais yi parce que lu mbooloo bokk nga jël ko accaparé ko loolu lu doy waar la loo xam ne si ëpp naa sàggane ëpp naa bàyyi mu jàll ëpp naa bale kon lii lañ amoon ci luñ doon leeral ci mbir mi nga xam ne si débat la bu samp ci pénc mi ñun lii moo ci suñu xalaat suñu sañoon nag ñu bàyyi ci xel bu baax a baax di leen jaajëfal bu baax a baax asalaamaaleykum